باي ويلان تي في منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. nuyoo ziar ba pare laaj bu njëkk bi mooy Cheikh Abdou Barhama ban yëg-yëg ak ban xasdu la am dañoo sant Taïba Sané bi ci àll bu sori bi. waaw alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu Baye Wilane TV di nuyu ki nga xam ne moo ñuy laaj muy Seydi Rahis Pape Signane di am mbégte bu baax ci bés yi nga xam ne yàlla moo ñu ko may muy bési lislaam muy bés yoo xam ne bés yi Cheikh Abdou Barhama bëggoon la lool daan ci fuglu mbokki taalibe yi daan invité ñëpp ñu daje fi waxtaan ci yàlla wax lii jëriñ jaam yàlla yi ñaanlante yàlla faj xaajo yi ñu tasaaroo li nga njëkk a laaj mooy ban yëg-yëg la am pour ñoo sañ ci fii benn bi njëkk wax mooy yàlla da ko na tooxoon ci xam-xam xelaat na ne man fan lay mën a sañ ci foo xam ne danaa fa mën a làq doomu julli gi ñu jàng am xam-xam ñaareel bi it bokk na ci wiraasa gu mu doon ci Baye radiyallahu taala anhu bokk na ci mu sanc dëkk bi tuddee ko Taïba Sané muy dëkk boo xam ne nag dëkk ngëneel la pàkk la boo xam ne yàllaa ko dencaloon moom ndax ay nit sanc nañ ko jafe-jafe xam ca bañ xëy daw bàyyi fa dëkk ba waaye bi mu ñëwee yàlla may na ko ci wiraasa gu mu doon ci Baye mu ñëw sanc ko nefi te ku fi ñëw dana xam ne dëkk bi yàlla dundal na ko ci diir bu gàtt bii waaw loolu daal laa am ci lu ma ci wax ci yëg-yëg parce que nit nag kenn ku nekk ak li mu yëg ci xolam ba li ñuy wax gént ak moom kenn mënu koo firi en tout cas daal bokk na ci roy Baye Niass bokk na ci it bëgg xam-xam làq doomu julli ñi ñuy jàng am xam-xam te it yàlla may na ko man mi wax ak yow mii fii laa mokkale alquran fii laa jàngee ba xëy am bac kon lam waxoon ca juluwaay bi mu amoon ci loolu am na lu ko ci yàlla may man mii fii laa jàngee am alquran te xawoon na maa jafe fii laa ko amee jàng naa fi ba am bac dem Xaaxira te fii laa ko amee samay morom it noonu asalaamaaleykum. macha allah dafa mel ni sax ñaareelu laaj bi. sëriñ bi tontu wàll na ko ndax bëggoon nañ koo laaj. dëkk bii di Taïba Sané lan la ko jëriñ. waaw waaye dëkk bu la jëriñee mokkal alxuraan. jëriñ la am bac. kon xam ngeen ne jëriñ na ci sa àdduna lu bëree bëri. lii la bëgg a laaj it. ci gannaaw bi nga xam ne Cheikh Abdou Barhama taxawal na dëkk bi def ci lim ci mën a def. ba yàlla jëlee ko fi ci saahir. yan xasdu ak yan bëgg-bëgg nga am ci dëkk bi ci projet yi nga xam ne moo nekk suñ kanam pour def ko ci dëkk bi. waaw bokk na ci leneen lu ma dëkk bi jëriñee mooy tax na fépp fu ma dem ci àdduna mën naa faa ne keroog bi ma wàccee Xaaxira ki nga xam ne moo ñu luyee kër gi dafa ñëw wan ñu barab bi nañu lii mooy cuisinière ñi ngay taxalee ñi ngay fayee ñi la ñu toggee dem bay génn ma ne ko nii ne ko ma ne ko ku ñu toggal mu ne xanaa seen bopp fii laa toggee nekkee fi ndonk daara jàng fi togg man lépp kon xëy na boobu maa ngi ànd ak Baye Sadio te moom dara mënul koon ci togg boobu kon yaakaar naa ne jafe-jafe mën naa ñëw waaye bokk na ci li ma jëriñee fii laa amee li nga xam ne fu ma dem mën naa faa ne lu ne mën naa koo muñ ñàkk ak xiif ak rafleek lépp mën naa koo muñ te fii laa ko amee ñaareel bi mooy lan mustaqbal dëkk bi waaw fii de xam nañ ne sëriñ bi amoon na mébét bu baax a baax a baax a baax a baax waaye man it am naa ci mébét yu rëy a rëy lépp lu dëkkay am ñu koy ndamoo di ko bëgg naa ko fii bëgg naa dëkk bi leer bëgg naa boo ko jubee tabax yu kawe yi ngay seen yu weex tal boo ko jubee seen ay soorooli jumaa yi ca kaw a kaw nga xam ne fi may Taïba Sané bëgg naa daal mu am manaara yoo xam ne ku ko seen rek xam ne fi may Taïba Sané waaw loolu daal bokk na ci li ma bëgg lépp luy njëriñ lépp luy mbaax bëgg naa ko ci dëkk bi te ñu ngi koy fëglu insha allahu taala kon suñu laaj bu mujj rek comme que waxtu amul mooy lan ngay dénk mbokk taalibe yi ci dëkk bi nga xam ne ñu bëri ñuy jógee Sénégal dañu wax ne buñ ñëwee seen bi ñaane seen soxla suñ ñi ba gis ko kon lan ngay dénk mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Gambie ak yi nekk Sénégal yëpp tey jii te amaguñ kër ci dëkk bi wala jubloo guñ fi nañ fi war a jubloo daal waaw ñooñu maa ngi leen di dénk ñu gën a góorgóorlu ci Taïba Sané ndax dëkk la boo xam ne li ñu wax dëgg la lépp lu la jafe ki sa àdduna boo ñëwee fii ñaan ko yàlla nangu ko ñaan nag nangu ak xag si bokkut nit da nga ñaan mu nangu te doo xag si da nga ñaan mu nangu xag si nit dana ñaan sikki sàkka ci la muy ñaan fa mu ko ñaanee moom mat na kon nangu na waaye moom miy ñaanlu
xëy na moo xam li mu dese moo tax ba ñaan nga xaw a manqué ba gisut ko kon képp ku fi ñëw ak gëm ak wóolu loo fi ñaan yàlla dina la ko may bëri na soxla yu ñu xam fii dañ ko ñaanee fii lañu ko yàlla mayee kon te Sëriñ Abdou Barhama moo ne lu fi waaye ñaan dana nangu kon yàlla barkeel na ko di xiir mbokki taalibe bi rek ñu gën a jubluwaat Taïba Sané képp ku fi amut pàkk fexeel am fi pàkk te it nga tabax ko boo ñëwee mën faa jaari ndax sa dëkkab sëriñ la dëkk la boo xam ne kenn du la jaay benn terrain képp koo xamante ni bëgg nga fi pàkk da ngay ñëw ñaan ñu may la nga tabax waxuma nag ñaan pàkk ñu may la nga teg ko fi naan damay dem ñaari xar rek fekk nga may naa keneen mu jël ko loolu lay xiir mbokki taalibe bi ñu gën a fonkaat dëkk bi gën koo jëmmal lépp lu ci waay def Cheikh Abdou Barhama nga jëmmal ndax moom léppam yàlla la woon te koo jëfal yàlla nga jëfal kon maa ngi leen di wax daal dëkk baa ngi nii dëkkab taalibe yi la du dëkkab Baay Ewal dëkkab taalibe yi la bokk na ci la nga wax waate bi ma ne leen ndax dafa am ñu ñëw jël pàkk jëlaale seen doom lànk téye ko ma ne leen déedéet ku fi am pàkk daal yaa moom sa pàkk bi keneen ku ñëw it bëgg pàkk maa koy may waaye du wut na da ngay ñëw lànk ne maa moom lii may leen bu ngeen fekkoon Cheikh Abdou Barhama lànk mi dina bàyyi Kaffrine bu ngeen ñëwee gis terrain Baay Ewal terrain ma asulaan taw bu ngeen waaye Baay Ewal amul terrain ma asulaan amul terrain Cheikh Abdou Barhama dafa fàtte boppam ngir yéen kon Taïba it noonu lay demee nag dëkkab taalibe yi la ku ñëw ñu may la pàkk waaye maa moom fii sama doom moo moom fële loolu amul fi waaw na ko taalibe yi jëmmal ci jëf ak ci wax ak ci melokaan ak ci tiranga waaw buñ ne bés bi teeru na lu waaye xam na ko ci def ndax xaj na ci bés bi àgg na foo xam ne xaj na ci lépp buñ joxewoon téeméeri million bu ñëw dugg ci bés bi kon maa ngi xiir mbokk taalibe yi ñuy gërëm ñi nga xam ne waa kër Baay Ewal ñu ngi ciy rawante su ki joxee xaalis bu bëree bëri liñ financé tey bu doon man Baay Ewal la kon mënuma ko fukki nag ak ñaar daanu ci dëkk bi loolu man Baay Ewal mënuma ko lu ma daanaka juróom fukki gàtt daanu ci dëkk bii loolu mënuma ko kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax daan du gën maa ne da teel na ci gàmm gi incha allah fa laa leen di gërëmee waaye daal kontaan nañ bu baax bëgg nañ bu baax ñu ngi gërëm Baay Wilane TV seen la boo xam ne seen ab Cheikh Abdou Barhama la seen ab mbokki taalibe yi la mboolem tourne yi ngi def ci àdduna bi ñooy ànd ak ñun Fuuta gi rek sonn nañ ko sonn bu rëy te joxuñ leen benn dërëm seen moyen bopp la ñuy ñëwee ñëw taxawee programme bi yëpp ba mu jeexee may dem Dakar moo nañu dafa dem noppalu ji ànd ak man Dakar jeex ñu ànd ak ñun Kaolack jeex ba mit na bàyyi Kaffrine teertu beeg lépp ñu jël ko loolu mooy li ma ne xam naa ne maa ko moom lépp lu ma ci def sama bopp laa ko defal loolu tax ñuy doxalee noonu te joxuñ leen benn dërëm connexion beeg coono beeg lépp ñu boole ko def ko ci géej ak yàlla gi ñu ngi leen di gërëm bu baax di la ñaanal yàlla barkeel seen bi màggal ko dem ba mu nekk alama yu ci àdduna bi te ngeen gidu ko ci barke Baye Niass ak Cheikh Abdou Barhama radiyallahu taala anhu allahumma salli ala sayyidina wa sallam jërë ngeen jëf